xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafileeg tey ci téereb Sëriñ Suhaybu mu ne guddik fukkeel ga ak ñaar ku ca julli fukki rakka bu ci ne faatiha ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon des na ko ca wutal ca àjjana juróom ñetti junniy soxna te des na ko boole ca dëkkandooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te mel na ni ku jàng tawreet ak injil ak zabur ak furqaan. ku ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téereb Sëriñ Suhaybu bi di Qurratul Ayni page 145. لا إله إلا الله باي فال لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله باي فال لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله باي فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي فال إلا الله لا إله إلا الله باي باي نورتنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبو نورتنا لا إله إلا لا إله إلا الله
لا إله